gën a doolee siyaar. ñi ngi lay laaj maanaam mbégteem liggéey mi nañ ko gisee daal gis nañ ne ñoom ñëpp dañoo xëy ànd ak cawarte bu baax a baax a baax a baax a baax. sant yàlla bu baax alhamdulilah tubaarkàlla mbégte mi de ki la woo si njariñ lu toll nii ne la ñëwal ñu woote sant sëriñ bi ngir ñëw jàpp si liggéey bi te lii yombul at mu jot boo ko defee benn yoon mën naa am yàlla mën naa dogal nga fekkewaat ko mën nga koo bañ a fekkewaat te lu baax du doy mukk lii ñu yaxantu fi yekus néew di ko xeebakus néew liggéeyal sëñ Tuubaa moo du tuut ndax jamono yi ñuy gas raay ba ña doon gas raay ba fa Seex Ibra ñëwee dana leen képp koo xam ne ni yàlla dogal na sa ñu yónni la fi bu la fa sa baay yónnee boo dikkee di baayam bu la fa sab sëriñ yónnee boo dikkee di sëriñam kon nag loolu jógu fi ba tey ndax sëriñ bi ay mbiram tànki kanam la am mënta am tànki ginnaaw léegi nag boo ñëwee ba si lu mel nii ngay gis xaaxaam beeg lépp jigéen ñi summi ku nekk si terrain bi liggéey da ngay xam ne ñi yor ndënd yi tëgg loolu lépp day dagan si barab bi ba barab bi weesu bu barab bi xasee weesu nag leneen lu mu doon dañ ko fay dakkal waaye nag barab bi loolu dafay dagan ba loolu weesu ndax liggéeyal sëriñ bi rek la gaa yéeg leer na leen dugub ji neexut a liggéey am na ay dëkk am na ay nangam te da ngay gis koo xam ne du yor benn kii te da koy leewu boole koo mbégte te kenn forcé wu si kenn ku si nekk sa coobare bopp ngay demee moo lay xam ne loolu nag sëriñ bi doo nga ko man si jaam ñi waaye nag lam ñu waralul ëllëg moo tax ñu man lii ndax loolu moom saa boo koy xalaat sab xol day gën a bees sam xel di gën a dàggi ko te it ñu santaat yàlla bu baax si ki nga xam ne nii moo def lii nekkoon ruujoon ko ji ko ba mu toll fii waakaar naa bu ko neexoon mën na koo bàddeel te duñ ko yëg yéene ñëpp jàmm ku yiw moo tax yàlla dogal mu yéene si nit ñi moo tax mu woo leen si moo tax nag ñu ko siy sant di ko ñaanal moom it saa borom may ko fan bu gudd ak wér def ko muy coobareem rek nga xam ne day yéem ñëpp ndax yàlla moom tëlewul fenn bu nu tàmbalee dajale di ko yóbbu ca jaag ba maam dañuy gis mag mu mel ni yow daal di gàddu lu diis te dañuy yor oto daal di na ko bisimilah sëñ bi ñu jàllale la ko mais dañuy bañ ba gone yi sax dañuy gis ne dañuy bañ ak coono boobu ñu ciy daj te loolu xaw na yéeme daal. waaw loolu xaw naa yéeme wut ndax léegi da ngay gis mag ñi da ngay gis gone gu ndaw weex tàll ak bi jaaw te mag mee koy mag fopp li waral loolu gone yi bëgg nañ ay activité bëgg nañ njariñul àdduna lu teew mag mii nag moom dafa fekkee woon démb xam la doonoon sim nooflaay ndax ku yanu sayu dugub di nga xam ne ni sayu dugub yanoo ndokku xeer jëm ak moom sa jumaay sëñ Bàmba ja looloo gënoon a sori te da nga daan gis ko si yanu xeer ba deru boobu teggi ko te du ko yëg wàcce ko deru boobu teggu te loolu xanaa yanu dugub a ko gën a woyof te fi mu toll nii saa borom mën nañoo dimbali ndimbal loo xam ne nii lañ doon am sa yoolu yanu ko foofu mën nañu koo dimbalee si yoolu bi te bi yee gën a gàtt loolu mooy tax mag ñi buñ ko yanoo di ànd ak mbégte moomu boo ne leen teg leen ko ñu bëgg yool booba yóbbaaleel si murid yëpp loolu mooy yéene ju mag gi jërëjëf ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax di la ñaanal chaque at nga teewe ko ci barki Cheikh Khadim di ko ñaanal murid sëñ Touba yëpp jërëjëf yéen ñu ngi leen di sant bu baax ndax lu mel nii dees ko war a jàllale li ñuy xëy di bind ko jàllale li si amul njariñ si ñun dañoo ëpp doole suñ xel wu metti yi gaa yi daw li ko gën a waral mooy saa boo xëyee ñu ngi lay wax loo xam ne dala yokkuloo ab ëllëer te amalu la njariñ te lii nag buñ ko dee wan nit ñi dina tax nit ñi gën a sawar te xam ne liggéeyal sëñ Touba doo nga fi nekk fi ñu toll li nga ñëwee fii mbooloo mi bari fi tey jii boo demoon Touba fa armée le noonu la mbooloo mi bari nga foog ne ñëpp dee nañ te fekk ñëpp ngi liggéeyal sëñ Touba ba tey boo demoon sa marché ba it loolu ngay foog nit ñi yàlla taw féexe ñu ñëw si liggéey bi nag kontaan naat nañ si gën see sant sëñ Touba di leen si béggee yéen ñi nga xam ne yéen a ngi siy liggéeyal sëñ Touba lii ngeen def mooy dëgg-dëgg yëf yi jërë ngeen jëf kon Mawahibou TV moo doon ànd ak yéen ci liggéey bi ñu ngi koy ñaanal moom tamit fépp fu ñu dégg bépp seen dégg ko fa ci barkeb Cheikhul Khadim borom defal leen si lu gën a kawe njort ni suuna barkeele seen liggéey bi barkeele ko ba fu ñuy dégg koo xam ne dasay amee njariñ rek yéen ngeen barkeele ko ba dem njariñ la di wàlli kuy ñëw si yéen ndax ñu mel nii ñoo war a dugg si ñun di ànd ak ñun si liggéey bi di ñu jàppale suñ duggee si xaaxam bi ñu xuus buñ duggee si nang am na ñoo xam ne du leen ko jaral bu ñu yurut wata duñ mën a topp si nit ñi yéen nag da ngeen def tànk porte à porte moo tax yàlla na leen sëriñ bi gën a dimbali te taw féexal leen defal leen lu gën a kawe njort ba mu faw xal yi te tiim ko ni ngeen ko bëggee mu defal leen si lu gën a kawe njort yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def ndax ay ndaw ñu bëgg njariñ jéen yàlla na leen ko yàlla defal barke borom Tuubaa